GS. sëñ comme mooy comme lan waxtaan war waaw waaw gars yi kërëj kërëj. waaw mooy comme lan waxoon xaraf kërëj kace. sëñ bi waaw yow de sax yi dama fekkoon sax yi dama bu fekkoon lu ne lekk na kon dinaa suur ndax damay dugg si gis sax yi naan war a lalal su ma nekk si biir douche bi du ma bëgg du seex si rek sax yi douze. sax yi douche kay yow dafa salte. bon moo sax di wax ay wax nit nga ay wax kii. sax dafa salte nga ay. sax mooy waaja sëñ bi man ma fi wote waxtaane maa doon sama bopp. sax bu ko ëpp baroo fokkatul mel ni. xale kaa dof xale dof woo dof. sama doon aw mais. yow dama rek neew kii. yéen seen coow bari na lool. waxal waay. ah kenn ku ne ngi jaar fii di wax fii te li ngeen di nekk li xamu leen ci daal mais lii ma leen di wax moom man xam naa ne dëgg la aatu xam ngeen aatu. ñoo xam ñaata de. xamu leen aatu. mais ngeen andi di ma waykat bi daan aatu reer naa. ndeysaan aatu waay. na bu njug si kaw rek. nett leen booy nett leen nit ñi dañoo woo. si aatu musul réer nekk te aatu musul réer. réeru. loo si xam. réerul réeru daal. aatu. waykat léegi dañu way dëgg la. waykat léegi dañu way dëgg la. aatu réerul de. aatu feeñ gis nga aatu benn ponkal la boobu moo xam ne mu nekk si làmb ji ku mu jëkku rek da lay daan benn bis daal benn mbër boo xam ne ci dëkk ba la xam ngeen Massamba Dieye. moom suñu ko xam si ñoom. dama si mën a xam nga sax. Massamba Dieye daal mu jékki-jékki rek dugg si làmb ji ne day daan aatu Massamba Dieye dem si jabar ji ne ko man daal aatu faw ma daan xam nga jabar ju ndaw la ko Massamba xam nga la dangaa dof ma leen moom ma dem defar ndogu leen ñëwaat. def nii ñu def xam nga dafa baax. sax yi nag mbiru nee na felay mbiru nee na sa tukki mais. maam di dàq koor la. dama am benn boy benn copine. copine. mbaa moom ngay reetam kii sam xarit rek. jigéen copine. maanaam copine. sama copine moo woo. jëkk am copine ne saaxara. même gara xam atalo ko ten copine rek. sama copine sama copine moo woo. ah ok. sama copine bi moo woo. copine. sama copine bi. copine mooy leen lekk copine. sama copine leen lekk jigéen. sëñ bi ah ku ne ah ray yaa gën a fii de. ah aw ray nga am copine lañ. 19h02. copine lañ bëri. waaw. ndogu léegi mu jot. waaw ñu waajal ko rek mu sax kam xeex. sama copine bi moo woo. sëñ bi tey na moo ma ne ma dafa bëgg kado. kado. kado waaw. kado waaw. kado. mu ne ma dafa bëgg kado. waaw. mu woo ma ne moom papa lu ma jëlee kado. fekk na ñu ngi toog ci corona bi la nekk corona bi xam nga corona bi. ñu nekk si corona bi. coronavirus. dafa nekk si corona bi. waaw. après mu woo ma ne ma. ko def. Cheikh dama jëlal kado. après virus na téléphone arrive ah. mu woo ma war koo jëlal kado. noppi. ma war koo jëlal kado. fekk corona bi la. ma jënd paquetu gisel ak paquetu masque. ma dem di ko suwaayoo ma gis ma yor paquet masque bi karosel bi mooy laaj li mu doon ma ne ko na ca faju corona xorom moom seero amoo xorom dara sa felt bi ni mel ne sëñ problème bi daal avant ma ñëw si yow laajuma la yow sofo déglu ma rek laajuma la may ma wax rek avant ma ñëw si yow sofooru taxi laa woon avant léegi waaw tarbi ma daal di yëpp fee Kolda ak Matam waaw léegi may benn client bu jógee Kolda jëm Matam kuy déglu waxi dof mu koy eggale yàlla na dee ndogu jàll na buur rek ngay def aw ka ji yiro dara. ñoo leen ndogu ndogu jaa. lu leen ndogu